asalaamaaleykum mbokki internet yi nuyu nañ leen te di leen ziar. Excellence TV moo ñëwaat ak yéen ci seen premier numéro nañ waxtaan ci suñu biir kenn ko présenté di soxna Mame Diarra Kébé. tey nañu jël suñu xel ak suñu xol ak suñu xaar yëpp jooyal ko ci suñu mbokki soxna yi rawatina suñu mbokki aawa yi ñu di leen ñaan di leen ñaax tamit pour ngeen gën a góorgóorlu ndaxte dañuy gis aawa boo xamante ne dafay nekk ak borom këram dina teggi na tam jënd matériel dina teggi na tam jàppale borom këram dina teggi na tam di def dépense mais dañ ci seet ne ay aawa yu bari loolu ñuy def suñu amee wujju dañu koy bàyyi ñu di leen ñaax di leen dolli ne bu leen ko bàyyi ndax lu baax du doy ndax lu baax lu ci waay am doyul te nit ki lépp loo xamante ne def na ko ci biir néegu sëyam ay doomam la ko defal bépp teraanga bu baax bu mu def rek ay doomam dinañ ko teg ca kaw mu doon kaas yi lu baax doyul du doy góorgóorlu leen ci loolu bu baax li nga xamante ne yéen a ngi koy defal seen borom kër rekk waaye su ngeen amee wujju bu leen ko mës a changé gën leen a dëgëral seen tànk ngeen teg fi ngeen tegoon seen tànk te xam ne wujju dara lu bokk wërsëg rek la sa borom kër moo ko xool bëgg ko indi ko te yow tamit moo la xool bëgg la indi la kon bañal amul foofu ngeen jàppante joxante loxo góorgóorlu baax ngeen jàppale seen borom kër mu avancé jëm ca kanam ndax fii kat góor gu fi avancé gu nekk jigéen moo la bay loxo soo dajalee ñaar ci kër nag wax dëgg yàlla macha allah fépp foo bëgg a àgg suñu taxoo nekk benn war ngeen faa mën a àgg góorgóorlu leen lu baax a baax jaa ngeen jëf ba beneen ci beneen numéro incha allah.